asalaamaaleykum mbokku internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi di ziar bu baax a baax di leen seen wàccuwaay di leen kontaane di gis abonnement yi di gis commentaire yi di leen bëggee saa su ne gis nañ àndandoo bi parce que ñun lépp lu nga xam ne mooy seen soxla yéen ñi nga xamante ne yéenay fidèle internet Ndemen TV ñun dañuy jug di wuti loolu di leen ko andi di leen ko jox temps réel heure bu ngeen ko soxlaa mbokk yi nag ñu ñëw kuñ miin macha allah kooku di wuyoo ci ki nga xamante ni mooy Serigne Touba xewal borom xewal gi maanaam mënumaa wax Serigne Touba xewal te du ma ni borom combat 9 combat yi mënumaa wax Serigne Touba xewal te du ma ni borom ki nga xamante ni moo ne c'est Balla Gaye bu daanee si dama dàgg sama pro sànni boobu ba tey muy def ay exploit ci mim réew macha allah yàlla di ko suturaal muy ñaankatu yàlla boo xamante ni macha allah yàlla da koo dimbali macha allah. kon ni mu ngi woon Caaroy waaye dafa demoon ba bi mu jugee ci combat boobu coow li bari Caaroy mu ñëw këram fi nga xamante ni mooy Jaxaay 1 Sénélec bi en face terrain lébu bi wala dëkk ku ko ñëw macha allah mu faj sa aajo kooku mooy Serigne Touba xewal mbokk yi nag am ay xew-xew yu am balaa ñuy dugg ci yooyu yëpp nag dañuy bàyyi sëñ bi bu nuyoo après ñu mën a waxtaan ak moom dugg ci waxtaan bi Serigne Touba xewal maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. auzu billahi samil alim min sharri shaytani rajim la hawla wala quwwata illa billah. mbokki diaspora mbokki Sénégal kenn ku ne fi nga nekk maanaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah sëñ bi nuyoo na sëñ bi dañuy dem rek directement dugg ci yi nga xamante ni mooy actualité bi nga xamante ni moo gën a récente parce que démoo jaay Lutte TV boîte mag boobu di yëngu ci lamb macha allah. te Ibrahima Faye Beuz ci ko ñu koy nuyu au passage di nuyu sama waa ji fa nekk muy Serigne Mbaye borom émission bi ma woowee taxaw seetlu Beuz organisé benn cérémonie boo xamante ni Lutte TV Awards da ko tuddee di désigner les top 10 lutteurs ñëw ci meilleur lutteur ñëw ci meilleure révélation ñëw ci meilleur chroniqueur et cetera ñu seetaan ko ñun ñëpp waaye man ma jàpp ne am na lu manqué li manqué mooy dañu waroon dugg ci meilleur koo xamante ni mooy meilleur mara yi nga xamante ni làmb bi bu ne parce que bu gisee làmb ju am rek comme ni chroniqueur yi di waxee ñëpp di wax mara yi noonu la ñuy waxee léegi nag pourquoi pas yow nan nga gisee daal seen cérémonie boobu Beuz organisé lan nga ci ànd ak ci lan nga àndul ñu mën a waxtaan ci loolu daal. Aba ñu ngi lay jaar di la kontaane bu baax a baax waaw loolu ñu organisé daa nekk loo xam ne macha allah Ibrahima Faye ndax nit ki ko yokku daa nga wàññi. te moom lu mu si nekk mi ngi si bay ay tànkam mi ngi si bay ay jéego yoo xam macha allah lu amoon si làmb yëpp moom xëy defal ko si làmb kon kooku ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndax décision boobu mu jël ak xalaat gu mu am ba indi ko ba làmb tey fi mu toll def na si ay pas yoo xam macha allah rafet na lool waaw loo gis ne dañ koy gën a wax dañ koy gën a defaraat rek gën a ko organiser waat ko ndax tey su ne 10 rek man pour man 10 yi daa ndaw maximum mënoon na leen 20 wala 15 ndax tey fi mu toll diisi général Malika génn si diisi Caatu Yoff génn si diisi Moussa Ndoye génn si diisi xamal ma Ama Baldé amoon na fa place ndax saison daaw dëgg la am na combat bu nga xam ne ñàkk na ko wàllu bon su nekkul ñëw sax war na ma nekk dixième waroon see bokk xamal ma wax nii yi fi wane ay profil daa bëri si mbëri te kenn ku ne wane nañ ci général Malika ñaata combat la am daaw tuwaa te yëpp dakaa wane Caatu Yoff ñaata la fi wane Moussa Ndoye ñaata la fi ñaari victoire la fi am te loolu ba kon amaana tey soo dee 10 amaana tey man si beneen yoon sax dañ koy mën a organiser ne 15 maximum sax 15 maximum 15 mbër yoo xam lutteurs yoo xam ne ne 15 lutteurs yi lii ak lii nii la waate nag ay jàngat la rek te amaana tey xam nañ ñoom seen faay Tapha Tine fi ñu toll fu ñu ko yóbbu dafa sori na fa lu bon am na fi benn victoire am na benn défaite kon nag affaire yi lépp ay organisateur la ñoom mën nañ ko gën a mën organisateur lépp loo xam ne amoon na ay faay yenn faay yi ñu gën a mën a waxtaanee ko rek incha allah rabbi waaw point bi may doon wax sàmm meilleur mara bu ci de yow noo gisee loolu loolu nag waroon na ko see boole ndax askan wi nit ki ñun liggéey rek la ñuy def léegi askan wi ñooy jugé daaw ñëpp xam nañ sëñ Touba xewal li mu fi wane ñëpp amul benn mara buy wax si site internet wane ko fi si lan wax mu am kii mooy daan mu daan 9 combat benn takkusaan benn mara du ko def nee naa yaakaar naa li des ci làmb gi nii ba fii làmb bi wax doo gis benn mara bu taxaw 9 combat wax ko
loolu sëñ Tuubaa fi lancé defi mara bu ko mën defal doo ko def 9 combat dem tàkkusaan sëñ Tuubaa xew la ko man benn mara mënu ko ku ko fi jim benn doo ñaar ñaareel bi mooy li mu fi wane si ay combat yi fi leer ni ko combat la de guerre combat presse Laurent Ndiago Laurent Ndiago ak Cikiri Caaco ñoom Fils de Balla Zarko Gris Bordeaux yëpp combat yëpp ba combat daj dëpp gi muy Siteu ne Siteu di nga daan Balla Gaye te si wetu saako nga koy daanee wax fi lu leer nañ ba pare nag am fi ay mbër yoo xam damaa leen a waajal ni ki mel ni Laurent Ndiago ñu waajal ko presse combat bi passé yow Aba ak Baye Balla Mbuub ne ma sëñ bi jàpp si ndamu ginnaaraay mooy suñu ndam ma jàpp si ba presse am ndam Laurent Ndiago dikk ma waajal ko lu nekkoon si moom ma dind ko waajal ko mu dem daan am ndam Siteu dikk sëñ Sidi Mbacke boole maa ngi moom ma jàppale ko waajal ko ne di nga daan Balla Gaye te si wetu saako yi nga koy daani ñaanal ko jàppale ko dugal sama loxo ba àdduna yëpp xam dugal naa sama loxo si wax ci jëf ba Siteu am ndam kon fi mu toll su ma jëlu neen Mara moom askan ñëwaate waaw mais Mara comme ni nga ko waxee maanaam exploit yi bi def yëpp mais dama ni maanaam comme beneen yoon buñ koy def da nga ko si sóoraale da nga ko si sóoraale non da nga ko si sóoraale dasee bokk loolu am na solo dasee bokk sëriñ si comme yéen ñi kenn mënu wax làmb te du leen ci boole man daal li ma gënoon a bëgg du ma taay di ko wax su làmb amatee ku mën a wax 9 combat waxal ku mënta wax noppil foofu lañ xamee ko man vision boobu ma jël ba léegi si laa nekk man de su amatu du ma wax di si làmb man li ma bëgg mooy ñu mani laa bëgg ñu féetee foor ñu mënul moo def kenn ku ne làmb amee soo amee demee di wax na nga yor si liste ne liste bii kii mooy daan kii mooy daan kenn ku ne liste sa liste man bëri na maanaa yu bëri dañuy piraté suñ ko waxee dañuy bàyyi wax ñu topp si ginnaawam di wax moo tax fu may jub ak fu ñu jublu duñ bokk contour kii bi presse bi su bëri seen yëpp mën na ne Modou Anta day daan mu ñëw ne presse ay daan presse am ndam combat Siteu bii ñoom ñëpp di wax si làmb kus ñoom ñëpp xam kopp si wax si làmb dem naan la vaar seen vidéo seen image fii seen vidéo ñu fi wax ñëpp xam naa ne jarul may tudd ñëpp a dem vaar ndax ñoom wàllu làmb dama leen seen man si lépp ndax dama leen ëpp baatin si làmb ba pare gën leen dàq làmb ndax làmb daa nekk loo xam ne ko ay leen sëriñ génne téye daan ñoom ñëpp àndandoo day xool suñuy daanoondoo ñoom ñëppay daanoondoo ndax am na yoo xam ne waxuñu ko si xam-xam ñu doon wax ñëpp waxuñu si xam-xam ndax kenn du xool làmb gis ki ñoom ñëpp maasandoo gis kii ne day daan ñoom ñëpp àndandoo ni kii day daan loolu lan bàyyi yooyu te bañ a wéeru Mara dëgg soo mënee doo wéeru si nit am ñoo xam léegi dañuy taxaw di ma jël si suuf naan kan noo gisee combat bi di ma coytu booy naan ko kii quoi nan dem jàngi xam-xam affaire du caaxaan waaw loolu am na solo noonu la ñuy prendre lu dugg ci li nga combat bi nga xamante ni mooy Sa Thiès Modou Lo taxaw na seen signature bi ñu ko war a defee fee ci Canada Sa Thiès sax boo xoolee def na départ ba dem combat boobu sëñ bi noo gisee combat boobu ñoom ñaari mbëri kenn ku ne mën na daan sa morom Sa Thiès su yaakaaree Modou Lo mënu kaa daan day nox boppam ba sama mag daan na ko ñaari yoon ñu sama mag daf lay def su ko yombalee boppam day yomb Modou Lo kii de magam da laa daan ñaari yoon su la daanaatee ni nga def Pikine noonu la ñuy def géej noonu la waa géej waaye di def Parcelles kon nag su nga suwalaale loolu yow Modou Lo kenn ku ne mën na daan sa morom man nag fi ma toll man damay liggéey Sa Thiès ay mbokk Sa Thiès ñu ngi dégg su ma sentiree si combat bi ñëw sama kër fay ma lu ko jar insha allahu rabbi ma ne ko di nga daan Modou Lo te nii nga koy daanee dégguma la Sa Thiès nga ni bu ay mbokkam bu ñëwee fay la lu ko jar su ñëwee fay lu ma ko jar ma taxaw si télé bi ñëpp dégg ma ne leen Sa Thiès dana daan Modou Lo nii la koy daanee te loolu dana am insha allahu rabbi Modou Lo aba daa am lu nekk si man su ma jugee ren ji ndigal la ñuy xaar la ilaha illallah barke Seydina Muhammad saa yi mu xëyee day naan tekk di ma déglu ndigal rek su ma jugee xajut si benn mbër sama takkusaan xajut si benn mbër da ngay xool ba sëñ bi tàmbalee wax ba léegi xam nga sëñ bi ba mu dalee wax day leen di jàngat di bàyyi xel si sëñ bi li muy waxee ne sëñ bi li muy waxee si làmb gi amee ni muy waxee noonu lañ amee day leen seet te man su nekkee benn wax kese laay wax man daaw yi mu fi àndal ak mbër yi mu fi jàppale man nag 30 combat yëpp am ndam lépp ndam la macha allah loolu nag moo tax xamante ni sëñ bi su ma ko day wax si naf si baqanam day wax li mu wax dara amut wala ñëw bu ko vaar wala ñu taf ko waaye sëñ boo xam ne li muy wax loolu am moo jaaxal gars yi kon su ma waxee fi mu toll ku gàtt xel tuuti sa naa sëñ bi fekk sëñ bi li nekk si moom man la concerné te su ma jógee ñu jóg xañoon si benn mbër moo tax man na la fi mu toll damay liggéey Sa Thiès si boppam su ma seetsee ay mbokkam ñëw fay ma lu ko jar
incha allahu rabi ma daanal ko Modou Lo. Modou Lo bu la buñ la seetsee. su ma Modou Lo seetsee ma ne ko incha allahu rabi di nga daan Sa Thiès te ni ngay daanee Sa Thiès. damay liggéey daal. damay liggéey. waaw nekkul ma fi kenn mbër. waaw pour ne leer nekkul ma fi Siteu kese Siteu combat moom sekkoon man ak moom. waaw. c'est combat moom sekkoon man ak moom. ñoom la ràññee ak ñu fi jaar yëpp combat moo doxoon seen diggante ak ñoom. man nag damay liggéey nekkul ma fi benn mbër. dëgg la képp ku ma fay lu ko jar. ma liggéey ku ma fay ma nekk sa lamb man ku ma lamb gu ma fay dugul ma sama yoon du si ne. dëgg la waaw loolu am na solo.